SM TV Dar Salam Montage bu leen fàtte abonné yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen biir SM TV Dar Salam Montage abonné leen gaaw te bës cloche bi ngeen bépp vidéo bu ñu dugal rek yéenay ñi si njëkk a jot.
sababa
Montage bu leen fàtte abonné yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bi LSM TV Darou Salam Montage abonné leen gaaw te bës cloche bi ngeen bépp vidéo bu ñu dugal rek yéenay ñi si njëkk a jot